وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان الحمد لله المسير بالعباد ثم السلام على باب الرسال فوز جميع السائلين القرين سيدنا محمد ذي القدر asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jiital di nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou suñu borom yàggal ko fi lool te ba ànd ak wér waaye di nuyuwaat bu baax tamit Serigne Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko fi lool te ma ànd ak wér mbokk yi tey bis bi bu ngeen ko gisee ngeen xam ne ñu ngi ci bisu mbégte bi muy bis bi nga xamante ni si ci la Serigne Touba ñëwoon bis bu del seetee na ngeen ma ci santal yàlla suñu borom waaye xam ngeen ni bis la boo xamee tamit bisu sant yàlla la di bisu tawfeex ngir jaam ñi waaye di bis boo xamante ni si daanaka lépp ci màggal gi la kon bis la boo xamante ni si wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko taxawee tey di dal jàmm xidma di daayira bi nga xamante ni si tey ñoom leen seet tey jii fekk si leen fi nga xam ni ñoom ay xale lan waaye nekk ay xale yu am positif am jom xam li ci liggéeyu Serigne Touba ba tax na ñoom bis bi saa bu ñëwee rek muy bis bi nga xamante ni si mooy màggalu Touba dañ ci togg ay berne di ci defar ay ndékki defar ci ay ñogonal loolu lépp rek pour jox ko jaam yi nga xamante ni si mooy jaami Serigne Touba yi ak jaamu yàlla yi kon xam naa ne ci kanam tuuti ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ni si mooy Serigne Baylaat Ndiaye nga xamante ni si moom moo jiitee daayira dal jàmm xidma ñu laaj ko ci wàllu daayira rek naka lay doxee bu ginnaaw bu mu nuyoo ba noppi bisimilah Serigne Laat Ndiaye. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. waaw lan Sirra TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ni sant bu baax nag di am kontaan bu baax nag muy bis la boo xam ne wax dëgg yàlla waa kuréelu dal jàmm xidma amuñu lu bis bi wax dëgg yàlla daanaka tamit lépp loo xam ne def nañ ko ci dañ koy xeeb moo tax lépp lu ñu ci def daal dañuy jàpp ne daal xeeb nañ ko am nañ fu ñu ko tàmbale waaye amuñu fu ñu ko yamale kon daal bis la boo xam ne wax dëgg yàlla maanaam ginnaaw Sëñ Tuubaa moo ne woon sama tay juna daa war a gàccal sama démb moo tax dal jàmm am nañ ful la joo xam ne seen démb day fàtte tay jii koy fàtte moo tax ku fi ñëw tey di nga xam ne kon dal jàmm bis bi yitteel na ko moo tax kon ñi ngi santaat waa mbooloo mépp daal ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom képp ku koy liggéeyal dañ cee war a góorgóorlu ba am ci fulla ak fayda ba lépp loo xam ne xas nañ la ko ci wala ŋàññi nañ la ko ci tamit nga muñ ko xam ne moom mu ñu liggéeyal moom wax nañ ko lu ne def nañ ko lu ne waaye moom daa dëgmaloon aw yoonam rek xam li mu bëgg xam fa mu bëgg àgg moo tax kon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa dal jàmm xidma bëgg a am pas-pas bëgg a liggéey sëñ bi kon nan ci waay dégg rek ku ñu si xas baax na ku ñu ci wax dara baax na nan am way rek xam ne bis la boo xam ne daal wax dëgg yàlla ñun waa dal jàmm fonk nañ ko loolu wax dëgg yàlla kon nag wax dëgg yàlla ñi ngi sant waa mboolem mépp daal wax dëgg yàlla bu baax a baax daal. jërëjëf sëñ Laat Ndiaye ci kàddu yu am solo yi mu mel ne daayira dal jàmm xidma dafa mel ni am nañ pas-pas bu baax a baax nii ñu duggee ci liggéey bi naka nga gisee loolu pas-pas boobu ñu am ba taxawal lii. pas-pas bi mooy da nga am foo commencé am foo bëgg a jëm rek ndax ginnaaw Sëñ Tuubaa moom xam na ne maanaam ay taalibeem am nañ pas-pas lépp lu ñu commencé fas yéene ko àggale ñun tamit ñu am fa la yooju ba chaque jour li ñuy wane ñu di ko mën a góonte rek loolu la. jërëjëf Serigne Baylaat Ndiaye xanaa yeneen laay ciy des rek daayira dal jàmm xidma boobu kañ lañ ko sos buñ ko mënoon a xam. daayira dal jàmm xidma ñu ngi ko sos 2017. dafa mel ni daayira bi yàggagul de am mbooloo mi mu toll lu waral loolu. waaw loolu mooy yit jëkkëw rek ak pas-pas ak xam fa nga jëm ndax mbooloo moom boo leen jiitee wal leen lu leer kon yaakaar naa dinañ xam ne kon ñii fowuñu caaxaanuñ ba képp koo xam ne yaa ngi ciy dugg di nga xam ne kon ñii fowuñu caaxaan boo bëggoon am fa ak caaxaan yow bu leen dara ñëw da nga ciy génnaat ndax da nga xam ne ñun fowuñu ndax ñun suñu liggéey bi dañ ko bëgg a jël fa bu toroxee nekk foofu lañ bëgg a àggale liggéey bi. jërëjëf sëñ Laat Ndiaye ci tontu boobu maasal daayira dal jàmm xidma ba tey ci beneen laaj rek
ndax bokk ci yomb na ku ci bëgg a bokk. waaw bokk ci moom yomb na ndax bokk ci boo ci dugg dañ lay ay sart lañ lay tegal. yan sart la. yan sart la mooy booy dugg da ngay dëgg carte membre. boo dugg carte membre. xoot sa déguisement. boo xootee sa déguisement chaque ajuma dañuy dem ka Sëñ Tuubaa gi résidence. chaque ajuma si ngoon gi dañuy dem daayira. daayira tamit ku fa ñëw da nga aaroon noo war a melakaanoo. sart daal ku ci boo ci duggee dëgg dinañ la ko leeral. jërëjëf sëñ Lalla Ndiaye ci kàddu gi xanaa beneen laaj bi rek muy daayira Dal Jàmm Xidma ndax mi ngi dox ci social di dimbali ay nit. waaw loolu moom bu dul dal jàmm sax dafa war ndax jullitee mbokkam. chaque jour dañoo war a dimbalante loolu dal jàmm moom mi ngi ci bu baax a baax wax dëgg yàlla. mi ngi ci bu baax wax dëgg yàlla ñu ngi def social boo xam ne tey ku ci tawatan ba ay jaaxal ay mbokkam ñaanuñ ko kenn dal jàmm dinañ ci def li mën ak li mënut. jërëjëf Serigne Lalla Ndiaye ndax beneen bis bi rek ngeen def wala am na beneen bis boo xam ne tamit bu dellusee da ngeen koy def wala màggal gi rek ci ngeen yem. waaye wax dëgg yàlla boo xoolee màggal gi diggante màggal ak gàmm xam na sorewun waaye ni ñu def ci màggal gi bëgg na nu ko raw ñu ko defee ci gàmm gi ndax day jàmm dafa am passage boo xam ne yéemuñu rek ci màggal gi ndax Sëñ Tuubaa moom daa bëri ay ndam moo tax rek ak bisam rek dañ ciy sóobu. macha allah daayira Dal Jàmm rek gis naa ci ay ndaw ñi moom lan moo seen taxawaay ci daayira bi ndaw ñi ma fi gis. waaw ndaw ñi dañuy ndaw yoo xam ne ay jàmbaar la rek ndax ndaw moo war a gën a bëgg lu baax ndax ndaw lañ ca xamoon mooy muy fo ba muy taxawal waaye ndaw loo xam ne mi ngi jéem a bëgg lu baax kon yaakaar ndaw loolu am nañ ci yaakaar ndax ginnaaw ndaw mooy màgg ginnaaw ndaw muy màgg rek ndaw mu jug rek jéem a nekk ci lu baax rek yaakaar naa ndaw loolu am nañ ci yaakaar daal. jërëjëf kon xam naa ne foofu la ñuy yemale kii bi sunu émission tey nga xamante ne moom la ñuy def émission ndajum daayira tey nag ñu ngi fii dalaloon Serigne Abdoulaye Ndiaye jiite daayira Dal Jàmm Xidma nga xamante ni si daayira la boo xamante mi ngi nekk fii ci Madiyana 6 di def liggéey bu am solo rawatina mboole mi nga xamante si ñoom lañ jiite kon Serigne Abdoulaye Ndiaye lan ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj. waaw kàddu gi mujj gi may jàll rek mooy di sant mbooloo mépp kon nag nan gën a tag àll xasaay xam ne daal màggal gu weesu rek lañ ci def fàtt nan ko waajalaat màggalu déwén suba incha allah ajjuma bii di ñëw la ñu waajalaat si màggalu déwén nga xam ne kon ñun chaque jour dañoo am yitte passage boo xam ne lu ñu weesu nan ko ndax màggal gi koo bëgg a waaj dañ koy waajal ginnaaw dañ koy waajal nag ñun incha allah suba la ñuy waajalaat màggalu déwén incha allah yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm nag. jërëjëf Serigne Abdoulaye Ndiaye xam naa ne foofu la ñu wàccee kàddu gi rek dégg ngeen li mu ko waxee kon màggalu déwén lañ la waaj gu ren gi moom jeex na ba noppi kon yéen ñi nga xamante ne si wax dëgg yàlla yéen a bokk ci daayira Dal Jàmm Xidma da ngeen am positif te góorgóorlu te xam ne liggéey Serigne Touba yombut ndax liggéey Serigne Touba moo am boo ci nekkee lu ne di nga ko dégg lu ne dañ la ko wax waaye yow yaay gumba taxulum kon mbokk yi fii leen di tàggoo rek xam naa ci kanam tuuti dana jël benn soxna bu fekkante danañ ko mën a am bu ñëwee fii waxtaan ci wàllu soxna ak yooyu taala barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar di leen jox seen wàcci waay waaye di jiital nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou suñu borom yàggal ko fi lool te ba ànd ak wér waaye di jiital tamit yi nuyoo bi Serigne Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba li mu yéene ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom defal ko jàmm ak tawfeex mbokk yi ba tey kon seen émission bi nga xamante ni mooy émission ndajam daayira tey nag di bisu màggalu Touba ni ñu ko waxee woon sànq rek ñu ngi fii ci daayira Dal Jàmm Xidma nga xamante ni si ginnaaw bi jëriñ waxee ba noppi nag ñu ngi fii ànd ak benn soxna boo xamante ni si moom moo jiite soxna yi jigéen yëpp képp ku bokk ci daayira Dal Jàmm Xidma rek mooy seen jiit moom la ñu ànd ak moom ci waxtaan wi soxna Seynabou Bousso ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàcci waay waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar di leen nuyu yéen ñëpp ci seen déplacement bi ngeen def pour ñëw fii nii si daayira Dal Jàmm Xidma ñu ngi leen ci ziar bu baax di leen si ndokkeel jërëjëf soxna si nuyoo bu am solo mu mel ni daayira Dal Jàmm Xidma la ñu tàmbalee rek laaj bi rek daayira Dal Jàmm Xidma lan moo seen yitte ci liggéeyu Serigne Touba bi waaw suñu yitte rek mooy liggéey Serigne Touba te xidma la ñu woote xidma nag dafa yaatu ci côté yëpp dañuy dem jumaa ja nettoyé ko lépp loo xam ne war na si jumaa ja rek ñun dañ siy taxaw ak bépp programme boo xam ne Dal Jàmm Xidma rek pare na pour taxaw ko ndaxte ñun dañ ay ndaw yoo xam ne dara ñëwruñu lu dul liggéey Serigne Touba te dañ koo gëm nag mu nekk suñu gëm-gëm te incha allah ba keroog ñu fiy jógee dañuy continuer di ko liggéeyal Serigne Touba rek la ñu am te moom rek la ñu yaakaar. jërëjëf soxna ci tontu ba am solo daayira Dal Jàmm Xidma jigéen ñi ñu ci bokk lan mooy seen taxawaay ci kii bi ndax jigéen moom ku ne xam na ne moom ñi ko soxla dafa bari lan mooy seen taxawaay soxna yi fi ne waaw taxawaay bi yaatu na ñun moom ñu ngi si daayira bi dañuy def daayira chaque vendredi dañuy def daayira ñun soxna yi ak suñu jëwriñ yi ñoom si Abdoulaye ak ñoom maam Thierno ñun ñëpp dañuy ñëw bu àjjuma jotee dañuy dem comme ni ma la ko waxee sànq rek dañuy dem jumaa ja nettoyé jumaa ja résidence ba ba mu baax ñu ñibbisiwaat bu vendredi jotaatee ñu defaat ko même àjjuma même ci daayira bi tamit noonu lañ koy defee ak gàmmu Laylatul Qadr mboolem xeetu kii daal événement boo xam ne ñun waa Dal Jàmm war nañ caa mën a dem rek dinañ ca taxaw incha allah def ko comme niñ ko waree. jërëjëf daayira Dal Jàmm Xidma soxna yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk lan mooy seen taxawaay dëgg-dëgg ci daayira bi lan mooy seen sart bi ñuy benn ci daayira bi nga xam ne boo ci bokkee moom
sart boobu moom force moom faaw nga jëfe ko ban sart la. waaw sart yi mooy jub rek ak jubbanti ndax sëñ Touba loolu la woote si dëkkam bii te dañoo wax ne sëñ bi dafa wax ne ñun ñëpp nañuy sol yiw di wax ju correct ju normal ànd ak yar ak teggin Darjaamul Xidma dafa woote benn kuréel boo xam ne lépp lu liy yar ak teggin rek foofu lañ koy jàngalee dañ lay jàngal ba di la jàngal ni ngay sangoo set ak farata xam nga ne loolu macha allah moo tax dal jàmm daal yaakaar naa ne def na ci ñun ndaw ñu loo xam ne si nii suñu mag sax wala suñu mbagal sax amuñu ko woon te pourtant ay xale lan boo gisee fii ñi ñëpp ay xale lan ñu ngi si kii daal ñu ngi ci defaat ay kii yu bëree yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci suuf te incha allah di ngeen ko gis bu soobee yàlla. ndeysaan jërëjëf loolu de am na solo lool muy jàngaleem xam-xam daayira dal jàmm ndax mi ngi jox ci social di dimbali ay nit ku bokk ci daayira bi te si buru wala mu am yitte joo xam ne da ko war a faj te faju ko. waaw doy dox si social bu baax a baax ndaxte social mënut a ñàkk ndaxte ñun ñëpp ku ci nekk da ngay am ndog-ndog da lay dal te bis bu la dalee ñun dal Darjaamul Xidma dañ lay taxaw nan la war a taxawoo dinañ la taxaw début ba fin bi yëpp ndaxte ñun bu ñu ànd ak yow dañu ànd ak yow ci ba ngay man ak boo mënul ñu jàppale la duñ ànd ak yow ci ba ngay man boo mënul ñu bàyyi la loolu duñ ko def dañu lay taxaw fépp fa mën a nekk même boo amee dara sax benn xew-xew sax boo ñu ko waxee ñun dañ lay taxaw comme ni mu ñu waree bu soobee yàlla. Darjaamul Xidma bu ñu bëggoon a xam kañ lañ ko sos kañ la. Darjaamul Xidma mi ngi bëgg a yàgg de su ma juumul ay côté yi 2010 2013 yooyu côté yooyu la mi ngi bëgg a yàgg wax dëgg yàlla mais macha allah moom rëccuwuñ ko benn yoon. Darjaamul Xidma de xanaa soxna yi moom ci ñaata soxna lañ toll boo ko doon xayma. est-ce que mën naa lay wax lim bi mais macha allah bari nañ daal plus de 50 personnes ëpp nañ ko sax mënu ma la sax jox total bi waaye macha allah daal waaw. bis bii de xanaa moom rek ngeen am wala am na yeneen bis yoo xam ne ngeen koy taxawee budul màggalu Touba. waaw dinañ taxawee Laylatul Qadr dañ koy organiser fii ci jàkka ji wala ca jumaa ja dañ koy organiser même gàmmu tamit dañ koy taxaw def ci lépp loo xam ne waa Darjaamul Xidma mat nañ ko dinañ def ba def lu ñu mënul ndaxte sëñ Touba jaral nañu ko ñun moom rek lañ am te moom rek la ñuy topp. liggéey Serigne Touba yóbbu ndax fii nii wax ak yéen ñi ngi ca màggalu Touba xam naa ne am ngeen ay gan bu ñu leen bàyyi ca kër ga waaye teewul den ko fa wàcc ñëw rek ci liggéey Serigne Touba ñëw ci daayira bi ndax loolu du dus ci yéen. non du dis ndax sëñ Touba jaral nañu ko dañuy baagante di dem ko ñëw rek xam nga am gan neex na lool waaye liggéey sëñ Touba tamit dara dàq ko te lii sax ci liggéey sëñ Touba ci la bokk ngay liggéey ci biir kër gi ak nga ñëw fii ci dal bi ñoo yem waaye teewul ñaar yëpp la ñuy boole ndax sëñ Touba jaral nañu ko wax dëgg fa yàlla ndax lépp lu ñuy def bis bi moo tax ñu koy def te bis bi moo tax ñuy sonn bis bi moo tax ñuy bàyyi suñu lépp ndax bis bi ndax jaral nañu ko liggéey sëñ Touba rek moo ñu ñor wallaahi. jërëjëf soxna Ndeye Bousso Sène sa kàddu gu mujj looy tàggatoo. waaw di santaar rek waa Darjaamul Xidma maa ngi leen sant bu baax a baax rawatina yéen soxna yi ay jàmbaar ngeen maa ngi leen wax nag ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax lépp loo xam ne defoon ngeen ko rek xeeb leen ko xoolaat li seen kanam géem a defaat lu ko triplé ndaxte liggéey sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam lay am ndax boo xoolee Darjaam mbooloo mi da nga xam ne liggéey sëñ Touba amul tànki ginnaaw yàlla xam na ko biñ koy créé mën naa ne sax ay 15 personnes lañu woon ay góor lañu woon ak ñetti jigéen te terewul boobu ba léegi ñi ngi ci jàpp ñi ngi def lépp lu ñu mën ngir Darjaam jëm ca kanam te tey boo xoolee mbooloo mi nga xam ne santaat yàlla daal nañ gën a góorgóorluwaat ci sas yi ak carte membre yi social bi lépp loo xam ne Darjaam woote na ko buñ ca nangoo des ginnaaw benn yoon ndaxte buñ ca desee ginnaaw rek du kii daal du baax daal kon nag nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant yéen tamit si déplacement bi ngeen def nii kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. jërëjëf soxna Ndeye Bousso Sène moom la ñu àndaloon ak ci li nga xamante ni si moom moo jiite soxna yi nga xamante ni ñoom ñu nekk ci daayira Darjaamul Xidma kon mbokk yi fii la ñuy tàggoo rek incha allah ba beneen yoon ci beneen ndajam daayira kon ñu ngi àndoon ak ki nga xamante ni si mooy daayira Darjaamul Xidma nga xamante ni daayira bu am solo liggéey Serigne Touba rek taxaloon a jóg daray caaxaan nekkul ci ñoom ndax boo gisee heure bi ñëpp bàyyi seen i gan ñoom ñu ñëw fii di tàngal seen i café togg seen i añ togg seen i reer di ko jox taalibe Serigne Touba yi nga xamante ni ñoom ñoo jaar ci yoonu Madiyana bi kon loolu am solo la kon mbokk yi fii la ñuy tàggatoo yéen rek di leen ñaanal tamit suñu seen bi nga xamante ni mooy Soldar TV suñ borom def fi jàmm ak tawfeex ba doon ay télé ci barkab Serigne Touba jërë ngeen بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي أني أمامي كلها وزدني علما وللهدى إلهي فضلي من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي ربي قني ووالدي وجميع أمة سيد البرية السفير يا
ya sayyidi ya maliki ya khaliqi